ngeen jëf salaamaaleykum wa rahmatullah mbokki axlu lamb Sénégal nuyu nañ leen ziar leen bu ngeen gisee ñi nga xamante ni ñoom la ñu jàkkaar lool rawatina champion bi nga xamante ni moo toog ci digg bi ñu gën ko xam ci Bébé Liss kanam gii kenn dootu ko présenté département de Tivaouane mu am li nga xamante ni moo di bis bu rëy bu mu jëm ci surlendemain tabaski muy le 9 fii ci Toro Timi production tëgg li nga xamante ni moom moo di premier grand combat am muy xale boo xamante ni bu ngeen gisee mbooloo mi nga xamante ni moom la àndal di ay moroomam di mafia bu mag bi nekk fii nga xamante ni moo di Kër Matar Ara Diop si yàgg a génn yàgg yëngal Tivaouane ak li ko wër muy xale boo xamante ni nag ñu ngi woo képp koo xamante ni da ngay dund làmb nga teg ko loxo su bëree ñu kontaan su feccee ñu kontaan waaye rawatina bu defee li nga xamante ni moo di mobilisation dugg ci li nga xamante ni moom moo di làmb xale boobu nag yaakaar naa ni dootuñu ko présenté kenn ni ñu leen ko waxee léegi rek di nuyu ñi nga xamante ni ñoom ñoo di presse bi nga xamante ni moom la ñu àndal yëpp bu ñu tuddee rek mën naa am ñu am ñu nu bàyyi waaye daal ñu ngi leen di xamal ni ñu ngi waaj bis boo xamante ni bis bu mag la bu màgg la ñu dem ci li nga xamante ni moom moo di bis bi ànd ko ak doomu Tivaouane mi nga xamante ni moom moo di Bébé Liss ñu tàmbali li nga xamante ni moo di waxtaan bi. waaw ginnaaw ba ma bëggee ñëpp ko waa di sant ñëpp waaw di ziare ñëpp waaw di sant ku ci mel ni sama booy xam nga ku ci mel ni sama manager Mama Lamine waaw di sant mafia bi tan si mag yi di tan si ñëpp xam nga lu wax waa Kër Matar waa Tivaouane waaw ñu jàpp si combat bi xam nga nen booy bi xale la ko waa waaw booy bi dafa nekk si yoon xam nga rek bilaay waaw lu ñaan jàppale ko waa leen wax ni booy bi nii moom deful amul benn métier ko waa bu dul làmb moom làmb rek lay topp man làmb mooy sama lépp waaw man lu làmb yàqoo sama lépp a yàqu barke Serigne Fallou waaw lu gërëm ñëpp ñu fi teew ñëpp lu leen sant leen gërëm. di nga ñëw ci gërëm yeeg sant yi leen lañ njëkk a wax mooy yàgg nañ la gis ngay génn ci làmb di mobiliser di def lépp. waaw nga ci combat boo xamante ni yaa ngi daje ku naan amul frein da nga koy freiné wala looy def. waaw kooku mooy loolu moom lu ñëwee nee ko signal bu mag bàyyi nii signal kenn du ko rëq waaw xam nga signal kenn du ko rëq waaw signal bu mag bàyyi nii quoi waaw man maa ngi ñëw ak samay mbokk ànd ak samay mbokk xam nga comme ay porof ay moo xam nga ay nabi xam nga booy poste courant ba maa ngi bëgg booy yëpp booy deuxième ku si mel ne ay ñaay ay omaro booy yëpp maa ngi sant leen gërëm waaw tamit comme noonu rek moom amul ay frein moom lu ñëwee ñun ko waa xam nga rek mooy loolu waaw doo daan bàyyi nii waaw doo daan bàyyi nii quoi. nga daan bëri li nga xamante ni moo di spécial tey nga jëm ci sa premier grand combat nan nga ko waajalee nan. ah tamit comme noonu rek comme ni noonu waajee yeneen combat yi rek ñun moom gars ñoo ngi fi rek ñun laam leen fi nekkal ñu jàpp taw bàyyi rek xam nga ànd ak suñuy mbokk waaw lu déglu gars yi rek. est-ce que xam nga sa adversaire. waaw tamit kooku loolu lu fin kooku tàngul kooku bilaay booy ko gën a baxi laa fi jàpp defaral leen bu curu. ku mel ni kan ak kan. ah tamit ku si mel ne ay Turbo 2 booy xamante ne forcé nañ génn làmb combat Thiès ak yeneen booy xamante ne ñoo ngi zag-zaglu booy lu ñu jël sama avance moom ay mbokam ñoo ko dugal si loolu sax ñoo ko siy génne incha allah du jour boobu le 9 ay mbokam ñoo ko dugal si coow li waaw ay mbokam ñoo koy génne si coow li waaw. sa adversaire interrogé naa ko nee na Bébé Liss du Bébé Paala. ah lu Bébé Paala waaw moom xam na moom mooy loolu lu ñëwee rek ñun ko boobi feragul quoi boobi lay nam ba léegi bilaay feragul sax. lan ngay waaj yow ak sa mafia le 9. waaw sama mafia tan si mag yi ñoom comme noonu ñoom xam nañ lépp ñoom tan si mag yi ñoom xam nañ lépp ñoom li indi mbër mi xam nañ ko li defal mbër mi xam nañ ko ñoom lu ma leen di woo pour faire prêt xam nga ñu bañ a coow xam nga ñëw jour boobu ñu sangu ba set sol lu set ñu ñëw ma jàpp booy bi defaral ko door ko si barrière yi ah moom na taxaw rek maanaam dëggal boppam quoi moom lu taxawee dëggal boppam moom benn jooy la waaw man loolu lu fin booy li ma leen ko guddeel dañuy jël rek dem waaw ñun loolu lañ xam ko waaw ñun loolu lañ jàngal. promoteur bi da laa yàgg topp ci làmb. waaw am lu mu gis ci yow booy dem ci làmb say nawle ñoom ñoo génne seen i dërëm moo daa am ay ponk lu ne sa. waaw tamit man damay dem ci làmb man aw ma dara loolu waa ara ndox man fii la ndox mi taayee ko waa man ma jur si ndox mi fekk ko muy taa xam nga ma ñëw fekk fi booy ànd ak ñoom même génération ñu magandoo si mbabat magandoo si lépp waaw booy li ma jàppale nag si côté bépp xam nga seen fukki dërëm seen ñaar dërëm ñoom nice xam nga après nii lu des a garaawul waaw gars yi nag mooy loolu xam nga rek di sant ñëpp sax dañ wax ni booy bi xam nga rek mooy loolu quoi benn mineur la nii rek na ko bëree xalal yoon nii mu waaw xam nga rek yaa ma gën a xam. foo jàngee bëri Bébé. ah tamit comme ci gox bi rek man ci gox bi man laa defee lépp man ci gox bi laa defee lépp Kajoor fii nii mooy loolu waaw. ci ay tànk kan wala ay ñoom. waaw tamit ndax li ngay bëri dafa jéggi li nga xamante ni moo di sa xaar seetaan na la ci làmb yu bëree bëri. waaw est-ce que mën nañu xaar loolu la nëf. waaw le 9 waaw lu gën a pire loolu mooy ñoom man au moins ñëwee rek gars yi la ñuy gën a jaaxle man au moins ñëwee gars yi nii joomi quoi amoon du ma indi rek beneen lam la may indi lu ko raw parce que noonu laa mel quoi noonu ma yàlla bindee waaw na ma gars yi xaar le 9 rek ma ñëw jàpp gan gi xam nga door ko si barrière yi tan si mag yi ñibbi
incha allah man maa la wax loolu man Liss ma waxoon ko. daa mel ni ku gëm sa bopp nga ku am confiance ba da ngaa gis sa adversaire ëpp ko sut ko wala nga ko dàq ba. billaay man ma yeewoo sama gaale Leewtoo laa njëkk a def gan. ma yeewoo sama gaale. barke yàlla al booy li ma yeesi Leewtoo laa njëkk a def man ma bëgg bëre de ak Seydina moo xam ne moom na pare rek ne ko neexee jour boobu noonu ñu bëre 5 fois ma daan ko 5 fois yëpp jour boobu jour le 9 ñu bëre 5 fois ma daan ko 5 fois yëpp. accès de confiance boo ko yóbbaale ci lamb mag ñi nee nañ ñu gëj a lamb jee bàkku moo gën jëm ci di bàkku doo bàyyi rek ba ca kanam. waaw tamit loolu lu fin ñun loolu yàgg nañ ko dégg waaw bii lu yooyu quoi bii lu ñëwee rek mooy loolu léppay fin bii mooy loolu bii lu jàpp muy deñ waaw bii lu jàpp muy deñ quoi waaw. kon daal li mën a xaar le 9 mooy Bébé Liss bu jàppee ñu ko faral ñëpp mën nañoo jibil. waaw ñoom yàgg na ñoom bi saa seen xel dal na ñoom xam nañ ku ñu yor quoi ñoom ay cuune lu fekkoon ay cuune lay àndal sa ñoom lu xam lu xew waaw ñii lu ay cuune quoi ñii ñoom ay nagi mag lan waaw lu ñu yàqu mbokk waaw moom lu ma ko jàppee rek mu xam ne mooy loolu. sama écurie am nga koo ciy kontaagal pour toll ni sa adversaire est-ce que. moo yow ñu may kontaagal xajuñu sa si kil boobu bat Seydina Mohamed Serigne Fallou xam nga loolu booy mooy kontaagal di Leewtoo ak ñoom laa la ak lam yi ma jógee moo gën a métti foofu lam ji sax lam ji nii yoon la nii rek waaw ndox lu bàyyi yoonam man fu ma nekkoon laa ne. su ma la déggee sa bët dafa mel ni tëggagul sa adversaire li nga ne làmb dong nga am moom nga bëgg. billaay wallaay déwén nan ma jàppale ma dem arena waa Tiwaan waaw man ma univers waa des dem na parce que am naa gëm-gëm boobu quoi waaw booy zag-zag lu nii yëpp mooy loolu am lu ñoom luñ fin quoi damay jàpp mu jeex Seydina Mohamed jàpp sigi rek. billaay wallaay taalaay na si gars yi jàpp nii déwén mu dugg arena la xool da dégg booy feneen ak feneen man taabatuma loolu quoi na foofu laa visé sama bët sa ñu may ànd tamit ragalun loolu noo yaakaar si man parce que Alaaji Fall ma yaakaar si ñoom tamit comme noonu ñoom lu ma gënal moo bëri quoi parce que Alaaji Fall waaw ñoom ma ñëpp xamee sa ginnaaw yàlla ñoom la tan si mag yi waaw leen sant si côté bépp ñu bàyyi la nga woo ñi nga xamante ni ñoo lay jàppale surtout ci wàllu mobilisation billet yi ak li nga xamante ni moom moo di moto yi ak oto yi mobilisation boobu ñu bàyyi la nga woo ñi nga xam ne ñoom nga war a woo après ñu door a ñëw ci message de la paix bi. waaw mooy loolu lu si woo ñëpp rek waaw ku si mel ne ay njàpp ay mot sek waaw lu si woo grand frère koñ bépp ñun amuñu seen fay ñoom waaw avec Kër Ma tamit xam nga lu dabu feebu man maa ngi feebu ko waaw lu ñaanal ñëpp ko waaw xam nga li leen wax ne booy moom du dara waaw loolu tigee moom nañ si jàpp rek jox ko mbocc yi xam nga waaw ndax mbocc yi naa dañuy sonn sama làmb ñoom man mbocc yi laa am ku si mel ne booy ndongo daara yi nii booy mooy loolu ñoom may tardé si ñaay bi nii moom man mooy loolu quoi booy moom amul problème boobu ki leen jàppale si tigee ma jël waaw lu dara nag waaw comme noonu. mi ngi entraîné nan lay entraîné. waaw isaan nii def jar os ba yàqu jàpp mu jeex bat Seydina Mohamed. li nga xamante ni moom la sport laaj moom la mbër laaj comme da nga ne sa lépp lamb la moom rek nga am yaa ngi tëdd heure yaa ngi lekk ndox bu baax yaa ngi entraînement bu normal yaa ngi téye sa bopp ndax lamb dafa am loo xamante ni moom la laaj surtout sport en général est-ce que li sport laaj Bébé Liss mi ngi koy def ak écurie waaw man maa ngay def parce que yaa lu dara rek xama rek lu mag moom la jox ko xama lu maadara yi moom la jox leen ko xama ak lu ànd ak ñu may àndal rek man au moins changement ko waa man ñu may àndal rek laay àndal waaw barke Seydina waaw lu sant tamit sama booy xamante ne naa sax ñoo leen di yeew si lamb ay booy ku ci mel ni Ous Pepa Talfa ay booy Arafa Junior xam rek waaw booy noonu tam lu leen bëgg bu baax leen lu dara sax amaa seen waa fin bi nii noonu la ma méttee ko waa ndax lu dara man a ñoom la noonu bëggante si lamb Seydina Mohamed foofu laa ko tegoon quoi tamit mooy loolu ñun laamu taan moo ñu gën a laamu Tiwaawan ñun Tiwaawan xajuñu fi billaay walaay taala ñun laamu taan moo ñu gën a laamu Tiwaawan na si gars yi jàpp ko waa lan ngay woo ñi nga xamante ni ñoom ngay àndal le 9. waaw le 9 ci wàllu dem ci jàmm dëkk ci jàmm surtout ak li nga xamante ni moom moo di zéro ndax lamb dañ koo baaxoo bu nee lamb rek am ñoo xamante ni bëgguñ cee bàyyi seen doom kon nag day jaadu ñu woo ñëpp ci li nga xamante ni moo di jàmm ñu xam ni lamb suñuy sport national la ñoo ko bëgg ñoo ko moom yàlla na ko nato. waaw mooy loolu lu woo ñu may comme lu ma la ko wax rek man booy may àndal fet felay laa ni wax naes nag man yoru may tooñkat ko waa man maa nag tooñkat tamit naes xam nga rek mooy loolu lay dégg lu ne nag ñun xam nga lu ne la ñuy teg suñu der bu ko waa ndax lu mu demee si baal yëpp lañ dëgg ñun kama daaram dëgg ko waa waaw ñun si baal yëpp lañ dëgg moo tax ñun lu ne leen ngay dégg xam nga amaana booy defuñu loolu nekkuñu si loolu sax parce que yàlla booy may àndal yëpp booy dóor waar man rek maa si mbër sa boole mu leen war a génne si jakartaay xam nga yow ma la so waay mooy loolu xam nga ay jakartaay ni yooyu noonu xam nga rek deuxième la boo leen si perdre benn temps bi bilaay wallaay lu raw loolu sax
lu raw loolu sax barke Seydina Muhammad. te yaa ngi ci yoon wi. man si yoon bi boo yëpp mooy loolu ay mbure yu mag la ñuy dawal Jakarta laa xew Jakarta nii lay xaar boo leen ci sutul ni benn sutul ni bii rek boo yëpp laay jëndal ay mbure yu mag incha allah barke Seydina Muhammad loolu yéene naa ko avant lamb sax bilaay walaay ñu xam rek deret bi moo ñu sonal ko waa ñun deret Kajoor bi moo ñu sonal ba loolu nga xam la fekk ñu sax ñu génn ñu ko cuub non non waaw les santi parti rek comme noonu. lamb da nga koo doon wala da ngaa xëy mu nekk sa yaram. waaw tamit fekk samay mag li bëre ku si mën ay góor gi bilaay walaay ñuy toog ci mbukaay li tiit li saw bilaay walaay xam nga kooku yow xam nga rek lu ñëwee tax ngay mu ni mooy loolu noonu nice. da ngay maanaam képp koo xamante ne bëri woon na ak moom kon na waaj moom góor gi. waaw góor gi mooy loolu góor gi ñi ko coof yëpp naa leen coof man noonu laa mel quoi waaw man deret bi moom loo ko laal loo ko jige sax ak Seydina Mohamed waaw. la nga jàllale message bu mujj bi. waaw message bu mujj bi nag xam nga rek du may tan si mag tamit li ñuy wax si mbër mi ko waa ñoom ñëpp. gars yi ñu ngi leen di bëgg di leen siyaar gars yéen ñëpp di leen nuyu gars di nuyu seen teewaay yéen ñëpp gars di leen wax ne leen tang si mag yi ñooy ñëw quoi le 9 incha allah di nuyu tamit suñu mafia yi gars mafia kër maaf yi ku si mel ni yenn gars yi ay ñoom lom ñoom maas yenn gars yi ñoom maas xam nga ay maas jinne kenn du la wax ñoom maam gars yi dañuy sonn ci laamu mbër bi quoi gars yi amuñu lu dul booy bi tamit nañ jàppale booy bi rek di bëggee tamit mafia arène ndox bi quoi gooy gars yi dañuy sonn si mbër mi waaw gis nga man maa yor cumukaay mbër bi laama ji ñun ñu ngi waaj rek bu jaree fu ne dañ fay dem Casamance jinne ku ko kuuy la ñuy woo jinne yi bilaay teng si ñooy ñëw dem dellu bi waaye fépp si côté bu ne dooleeg lépp si kattan fit ak lépp gaa nen woo suñu waat waaw dëkk beeg lépp noonu ñun mooy loolu na si gars yi jàpp rek jàmbaare tamit ñu ngi leen di nuyu mafia bu ndaw bi nii booy ndaw yi grand frère yi dañuy jàpp si booy bi waaw mais dara xam nga rek li ko jar moo ko jar quoi koo xamul noo koy def nam la def moo tax bilaay xam nga rek mbër mi ñun ñoo ànd si lépp ñoo fawandoo fii nii comme noonu waaye bu ma neexee ma dem tëddi sama gaale lu neuf mu ñëw indi ko ñëwaat comme noonu waaw non joxal mo ci ginnaaw auzu billahi mina shaytaani rajiim auzu billahi mina shaytaani rajiim Bébé Liss sama boy la Bébé Liss sama gaañ la sama xarit la mën naa bëre mën na xeex mën na bëre maanaam am naa confiance mën naa def sama gaal tëdd victoire bi da koy indi bak Seydina Ousmane barki Jaakara bii beneen Bébé Liss mën naa bëre mën na xeex yàlla xam ne jaawee booy bi non da koy wàcce si ay seconde la koy wàcce si ay seconde Bébé Liss dama xa bëgg sama xol barki Sëñ Tuuba Mbàkke mën na bëre mën na xeex ma su combat sax ma naata sama gàlle victoire da koy indi mën na bëre mën na xeex maanaam barki Seydou Fall barki yàlla. maa ngi ko booyee waaw sama gars yi ma leen di bëggee ñoom yëpp sama gars yi ma fi bali ten si màggee ma leen di bëggee nag Liss bi mbër bu màggee ne barki seen tool defu daal du mbër barki yàlla mais booy boobu noonu booy bu amul frein boobu noonu am lu ñu koy def dañu koy may frein amee gratuit frein amee gratuit lañu koy génne booy boobu day ñëw defar ko baax lu mu indi fekk lu raw loolu fii nii booy. waaw noonu la demee nag bii bu Liss bi la day daw rek. Bébé Liss bi la bu tàng ñàng bi la. ten si màggee. noonu la demee nag noonu la demee nag. booy boobu frein amee lañu koy may gratuit. fekk jaru ko mooy loolu.